قسمة قلال دفقني هم خمم لنك جسام صوف عكسي جنا بكما كما خلد الدين يو لنك سيو مونسي من لنسي من مويد لن جبل Les raisons qui nous poussent de changer tout. J'aimerais qu'on oublie leur couleur pour qu'ils espèrent. Beaucoup de sentiments, de race qu'il faut, qu'ils désespèrent. Je veux les gamins ouverts, les amis pour parler de leur peine, de leur joie pour qu'ils le vivent. Des infos qui ne divisent pas, changer. Seven seconds away, just as long as I stay. Yeah.
bamu yak man ak pap ma xadu yaay ki lim bu ndaw ki bu na fecc lolou amna ci amna ci ya su signa muy ñew gara virus virus tax ñu de dama don sami dox bamu yak man ak pap man di yaay ja pass mu we mën na fecc loolu am naa ci am naa ci yaa bu fi gi samay bu fi gi samay bu fi gi samay bu fi gi samay su siñe mu ñëw grapi rusu rusu tax ñu de la jël wa tund be la jël bay gen war ko doona te kula war doona nga war ko doona
In peace, let's live.